Cheikh Ibra Faty Mbacké di borom daru mi ngi gane aduna ci atum 1863 wala 1865 ca Poroxaan ba mu gane aduna ci la ko Serigne Touba tànnaloon boppam def ko muy ku sës ci moom ci woote bi nga xam ne moom la ko sunu borom nar a dénk te Serigne Touba ci boppam daan na ñaan loolu ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee ci Seydina Omar ngir mu dooleel diineem ji loolu la sëñ Musaa Ka di wax naan bis bam juddoo ba takku ser baatam ba Cheikh Bamba daw njëkkante ko baayam ba keroog la Maam Mor Anta naan Cheikh Bamba sa ñaan ga nangu na kilee yor yan ba xam naa ne booy doonay rasulullahi mooy sama aliyun mbaa Omar billahi su Bamba doon Muusa mu dim Aaruna seeni mbir ak yooyeelu mbir dëppoo na way juróomu góor di Sëriñ Mor Anta Sali Mbacké way juróomu jigéen di Soxna Faty Issa Diop moom Njaga Issa borom daaru bokk ak borom Touba ci wet yépp ngir Soxna Faty Issa Diop mi way juram doomi Soxna Absa Mbacké la te Soxna Absa Mbacké moomu mook Soxna Asta Waalo mi jur Maam Jaara Buso ñoo bokk benn baay muy Ahmadu Soxna Buso moom Maam Maaram moo tax Sëriñ Musaa Ka naan ko ngëneeli zahir ya mu bokk ak Bamba ci wàllu maam moo tax mu àttan yen ba moom borom daaru am na ñett ñu mu bokkal wenn way jur wu jigéen ci kër Sëriñ Mor Anta Sali muy Sëriñ Moodu Faty Mbacké ak Soxna Aminata Mbacké ak Soxna Faty Mbacké mi ngi mokkalee alxuraan ci magam tey sëriñam di Cheikhul Khadim Sëriñ Tuubaa it jàngal na ko lu bari ci xam-xamu fiqh ak tawhid ginnaaw ba it jàngee na ci Xaalima Jaxate Kala ak ku ñuy wax Sëriñ Mor Biraama Jaxate Sëriñ Tuubaa moo ko tarbiyal boppam moo ko tarxiya moo ko tasfiya ba mu mel na mu bëgg ginnaaw ba Sëriñ Tuubaa gërëm na ko ngërëm lu kawe loo xam ne ak sàñña du ca topp mukk te loolu li koy firndeel mooy bataaxal bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon borom daaru bismillahi rahmaani rahim mata taqaw aynuka ala hazihi alxuruf fatayaqan bi anna kaatibaha raadin anka ridan la suxta bacdahu abadan wa bi annahu taalibun min allahi wa taala laka maa yaxbituka fiihi jamiicu amsaalika fatib nafsan wa qarri aynan wala tashukku fi kawni haza min rabbika ilayka bi waasitatihi wallahu ala ma naqul wakil Sëriñ Tuubaa ne ko yow Cheikh Ibra Faty soo gisee sama mbind mi na la wóor ne gërëm naa la ngërëm loo xam ne du deñ mukk te it ak xarab du ci topp mukk te nga xam ne sàkkul naa la ci yàlla loo xam ne sa moroom yépp dana nit ñee kon nag na sa xel dal na sa xol sedd te bul am sikk sàkka mukk nag ci ne lettre bi mi ngi bàyyikoo ci yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma jottali la ko Sëriñ Tuubaa joxoon ko ndigal muy jàng ak a jàngale ak tarbiya njaboot gi ba ñépp defaru loolu moo tax ñu bari ci njabootuk Sëriñ Tuubaa borom daaru moo leen jàngal tarbiya leen ku ci mel ne Sëriñ Moodu Mustafa ak Sëriñ Fallu looloo tax Sëriñ Fallu daana wax ne maak Cheikh Mouhamadul Mustafa sunu baay Ceerno daf ñoo jàngal bañ ne ar mu yarnu bañ ne nër ku ci mel ne Sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi moom it borom daaru jàngal na ko lu bari jàngal na it lenn ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa ku mel ne Sëriñ Masamba Mbàkke Sëriñ Maxtaar Binteloo ak Sëriñ Mor Roqaya Buso borom daaru mooy ki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doyloo woon ba muy dem Gabon ca tukkib géej ga dénkoon ko yoonam wii di yoonu murit ak njabootam gi te mësu cee am lu ko naqari Sëriñ Tuubaa it wóolu woon na ko ci lépp di ci mbiri boppam ci mbiri njaboot gi ak ci mbiri yoon wi ba mujj borom daaru ak borom Tuubaa di ñaari jëmm yoo xam ne ñoo bokk benn histoire mu amoon wàccuwaay lool ci moom saña dogal foo xam ne Sëriñ Tuubaa rekk a fay dogal te lépp lu mu dogal bu Sëriñ Tuubaa ñëwee ànd ci ak moom ngir la Sëriñ Tuubaa waxoon ne Ceerno de mooy nun
Sëriñ Tuubaa ko joxoon ndigal mu nekkal ko ca Mbàkke Kajoor ginnaaw ba ci la ko Sëriñ Tuubaa jox ndigalul sanc ab dëkk muy Daarul Muxti ci atum 1912 te li ciy firnde li mooy lettre bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon di ko ci jox ndigal sëriñ bi ne ko wa ba'da al-basmalati wa ma yaliqu min at-tahiyyati al-mubashshirati faqad uzina laka fi binaa'i tilka ad-daari wa fi al-hafri wasmuha Daarul Muxti wa alaykum assalaam yubashshirukum haysu kuntum Sëriñ Tuubaa ne ko ginnaaw bi ma la nuyoo ba gën a rafet maa ngi lay digal nga sañc dëkk te nga tuddee ko Daarul Muxti yàlla na la yàlla defal jàmm te saxal la ci mbégte foo mën a nekk borom daaru ànd ak borom Tuubaa ci ndawam ba ci magam ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ne ibrahimu alladi lam yufaarixni fi sigarihi wala fi kibarihi keroog bi seen waajur nelawee di Sëriñ Mor Anta Sali biñ demee ba war koo miiras nee ñu Sëriñ Tuubaa daf ne miiras mi de lu dul kaamil bi ak cerno awma ci soxla loolu nag day firndeel xer gu borom Tuubaa xeroon ci borom daaru ak bëgg gum ko bëgg doyloo woon ko ci lépp mu am ci Sëriñ Tuubaa wàccuwaay woo xam ne kenn mësu koo am ci moom gën a xam ñépp Sëriñ Tuubaa ëpp ñépp sañ-sañ ci Sëriñ Tuubaa lépp lum am jox ko Sëriñ Tuubaa mësta bëggal boppam dara bàyyee léppam ak ñéppam Sëriñ Tuubaa bëgg Sëriñ Tuubaa lool ba sëriñ bi ci boppam daana ko seede ci ay bataaxal yum ko daan yónnee naan ko ayyuhal masbuuxu bi xubbina maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa bu doon ab paaka la mën nañ ne paaka boobu ren dinañ la ci melokaan yi mu meloon ci Sëriñ Tuubaa nag dafa yéemoon sëriñ bi lool ba sëriñ bi daana ko seede ak di ko wax ay nit loolu la sëñ Musaa Ka naan xam na ci man loo xam ne kenn xamul ko am na ci man loo xam ne kenn amul ko yéem na ma ngir lam xam ci man te waxu ko ak la mu xam ci ay araf te jàngu ko yéem naa ko ngir xam-xam ba lum bari bari xam na ne maay bahrul ulumi maa sori yéem naa ko ngir lum masa am man la ko jox maa ko gënal boppam te kum jox du la jax noonu la nekk ak Sëriñ Tuubaa ba bi mu noppee gis Sëriñ Tuubaa ci Wamsachin ci atum 1927 mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo samp Cheikh Mouhamadul Moustapha muy xalifab Sëriñ Tuubaa digal murid yépp ñu topp ci ginnaawam daal di ne ko yow Cheikh Mouhamadul Moustapha toogal fii te nekk ca li sa baay nekkoon boo nekkee ci li sa baay nekkoon de boo melul ne moom it nit ñi dinañ la teg fañ tegoon sa baay yilife dëgg nag jarta xëccoo waaye doy nit ñi moom a tax xëccoo te boo doyee nit ñi foo nekk ñu fekk la fa dal di wax Sëriñ Fàllu ak ay rakkam ne leen topp leen seen mag ji te bu leen ko won ginnaaw mukk ndax ñun waa kër Sëñ Mor Anta Sali de lépp luñ am lu ne ci topp suñ mag lañ ko amee te bu seen mag melul ne suñ mag it seen mag gën suñu mag baay noonu la ko digalee njabootu boppam ak mbokk yépp ñu sax ca loola lépp lu Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk ñu àndu ci ak moom borom daaru mi ngi làqu ci bisub alxamis bi nga xam ne ci la gënee woon àdduna ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Sha'ban ci atum 1362 dëppook atum 1943 ci atum tubaab yàlla nañu ko yàlla fayal te taas nu ci barkeem te sàmmal ko ak njabootam bi jaahi Xaadimu Rasuul